Assalamualaikum warahmatullah. Bokku antenne ñu ngi sétane ci réew mi net ASD télé diaspora Dakar plus ñu ngi nuyu ñep tay nak dañoo déplacer wu ñew fi Thiès fekk ci ndanan bu mag han muy sensei ñep diko gis nak ci TikTok bi ci nu muy doxale bu baaxa baax dañ koy bayyi mu ñew bokku antenne ci koy sétane rek laata ñu xusu mon ci wota sensei bismillah ñu bayla ñew bokku antenne ci lay sétane waaw bon dama nan assalamualaikum warahmatullah taala wa barakatuh ma ngi nuyu ñep han kulim djum nak ni ñuy ñëpp ciat ba ciat waaw di am bëgg tamit ak contentement ci déplacement bi ngeen def waaw ñëw di gënné information té lool rek mëna wax ni manam lu bari la dal waaw dëgg yalla content na trop sensei dafa melni toni bi nga sonni dé toni bi gaay rañé nañ ko dé waaw gaay dañ ñëw fekk ma atani nak waaw toni mom gaay bi moy ban mom han toni bi mo tuddu nak bi moy tenu ki bi mom lañ ñaan ki dobok quoi dobok lañ koy wax han gaay sama gaay xam nañ ko quoi sama mbokk sensei yéek waaw ak gaay talibé yi manam élèves yi ñom sëm nañ naka waar centre bu zone bi mom ban da centre la ci walu graa ci affaire yi formation ak noon centre bi waaw centre bi centre débutant yi la quoi centre débutant ngay tak ni centre débutant la mais ba légui li dafa am lu ci né quoi ah la mo ci nek luñ xamul han la mo ci nek manam ci la mbodi nek ci la bagage nek centre débutant ci la mbodi nek waaw débutant rek ak ni ngay doxalé affaire yi ba légui ni dama wara passer sax ceinture supérieure mais ba légui ni gaay dañ mëna ma mëñ ci ko ba ci kanam ndax dafa am ay mbolu ci nek ay ñaanu ci nek ak yoy quoi xama rek ak fa mu joggé ci Bruce Lee la joggé direct d'accord te yoy tamit d'accord mais tudu sensei bi amna ñeneen ñu xamanteni dégg nañ la ñu tudu sensei amna ben sensei bo xamanteni sax mu ngi feñ ci télé nangam nang fo nga jël su tour wala tour bi da ko créer sax non sensei rek xam nga bo démé ba nek maître ci affaire yi mom mu tax ñu nan sensei sensei manam lu mi signifier exactement est-ce que du maître mère moy maître quoi ah maître dem ba nek chef ci affaire quoi ok mo tax ñu moy daj depp ki quoi ok fo le tour bi jogi lu jogi tour bi jige quoi ok wa ma ba legi nak teewul tamit aussi dañuy dem rechercher ay information quoi taxawuñu ci domaine yep nak voilà ba yalla may ci luñ ci may quoi ñu ci sante yalla bu baax di gëreum tamit ñep ak gaay ñi sétan tamit yok ñu doole internet bi bu ñëw ci fini ñu yex ci wax deug gis nga gaay apprécier ci internet bi TikTok bi li ngay def lu neex na len trop nan la lay dikké non si xam nga rek biñuy commencé xam nga rek à part de rien la quoi peut-être les moyens n'étaient pas réunis xam nga mais gaay di japp peut-être ak yenn riposte yi yenn gaay di ko dugalat waaw ma ci profito tamit ku mel ay abacho ñom mami li ngeer job bu TFM waaw mënuma lim dal ku lim djum mais gaay bëre dañ dan jël affaire diko riposte té lool motax tay ji ni yobu ñu ba fenn fi quoi motax mané ñun kessé lepp du mëna nek quoi mais tamit gaay ñoo ci japp ak internet yi comme yeen ñi rek yeenay xam nga tas affaire bi quoi dañu liggéey bu am solo té pourtant fayu ñu ci deureum deug la voilà ngeen pense sen énergie xam nga yaama gëna xam ak sen connexion sen lepp ba tay ji ni Sénégal di ci jot kon lool rek mbékté la ak contentement ko donc dama leni santat yeen ñepp di leen gëreum gis na la tuddu légui abacho dafa génné won sa vidéo tassaré ko bu baaxa baax est ce que fofu la yam sa digënté ak mom waaw non amnañ link dañuy déggënté souvent mais wax dëgg yalla tamit damay profito man ci loolu waaw di ci rebondir di ko remercier walé parce que ku ñak nan la quoi wax dëgg yalla ku baax la paré ak sama gaay ñom déra gaay yëpp ñëpp la sékkal jaamu waxtaan bi ni et consort xam nga té loolu rek mëna wax ni lu bari la quoi ci ñun lu bari ci ñun quoi parce que mënon na ñëw xam nga am na joxé wala dara mais wax dëgg yalla day yëkëti jeune talent yi voilà di leen doolel ko ci sante diko ci gëreum a part partager mon partager vidéo non est ce que comme yenn affaire yi muy organiser à basho wala nangam nam pour rétendre lo gaay ak affaire yi est ce que lolu mo ngi la ci wo wala musna la ci bëgg wo pour non parti mais ma ngi waxtan ak peut-être xam nga dañu am manager dañu am njit ko xamne peut-être tamit dañuy conseiller di xam nga waaw peut-être dañuy déglu ay cadeau di déglu pas mal dañuy yo xamanteni peut-être jitu nañu ci art dañ ci bousser ndank pandank voilà mo lay faral di wax nan bo am lu wër way rek da ngay yomb ba wax dal wara fa tout temps nak dañuy déglu gaay seen conseil moy wara pa mais yoyep mi ngi ci quoi ay projet la té aba mom soxorul ci côté bobu nonu quoi mu nax ni peut-être fana ñun ñoo ci xaw ak yi rek mais lool mom bu joté rek yomb inshallah parce que ñukoy envisager ak yenen sax d'accord waaw yalla baxna mais sen lan mo duggal ci TikTok bi pour ngay def say yini awone ak gaay armacho bi woné ay fm affaire yoonu lan mo la ci duggal waaw mais idée bi biñuy dogo débuter c'était un ami Matar YP mu na wax ni on a passé peut-être lu bari ensemble ci côté liggéey bi daan liggéeyando ensemble bobu nonu TikTok sax amagul won ñu nekkon dans YouTube ba un jour mu woma ne ma dama am concept voilà ci affaireu peut-être affaireu taekwondo mu ne dama bëgg ñu def comment dirais-je le taekwondo du quartier mané ko voilà mo titre da ngay fexé mu gëna gatt quoi nga xamanteni gaay dañ ko mëna gëna ki ça fa autant bu doon problème mané ko pourquoi pas le sensei Diop Sensei Diop voilà pourquoi pas Sensei Diop ñu essayer fa lañ def ben première vidéo avec Sensei Diop bon affaire ça cartonné quoi d'accord aba duggal ko gaay jël fi riposte yi affaire ça fait des millions de vues voilà lolou mëna wax ni mom mo démarre affaire bi quoi mais on s'y attendait pas xaruñ ci won
Mais Pour ngeen épargner ci quoi ñeneen ñi nga xamanteni manam seen yoon neegu ci d'accord voilà gis nañ ci tamit
cas où peut-être aïe mamie cobra à trauma trauma savon ouais, etc quoi y'a de fait bari t'as nyom nyop aïe magum djemoule quoi on a une manière de gérer ces problèmes sans pour autant y'a n'importe qui kiss déjà voici des commentaires voilà dara voilà les gens y'a là pour dire mais non bagnon dal quoi parce que waouh aïe donc adam a cassé l'indal ni qui est au moins tout les réseaux sociaux parce que ni de mentir les positif moi idem ni de mentir les négatifs y'a un gars qui a mangé moi tout dal y'a dal t'as par exemple yo y'a la main à la jungle am sa licence am sa bac am sa licence ni n'est que borom xam xam wala ne ko xamne ko am xel la non amuñu xel ma sha Allah amuñu dara tay suñu gisee ku melni amé cissé ko xamanteni jang na alcorane tarina bayam ne kon imam nek serigne muy jëflante ku melni adam ko xamne ken xamut exactement mom ban manam mom lan la mun dal mom ci tik day gaay dañu xey rek gis ko ci réseaux sociaux muy wax di sak nangam la est ce que mom warna jëflante ak mom ba yexi fi mu yexi ak niveau fu mu toll mom cheikh amé cissé ah moy lay faral di wax rek affaire yi mom peut-être niveau lo quoi nit ki tamit je me dis que man bu fekke jang nga quoi jang alcorane dafa am lo xamanteni manam même bu dara sa diiné da lako permettre am lo xamanteni permettre lo quoi mais yow si tu te dis dans la tête que yow yaangi ci réseaux sociaux yi mag ñang lay sétane waxna ko tout à l'heure xalé di la sétane ñepp di la sétane kon donc manam da nga wara véhiculer ay messages yo xamanteni manam du leni amal jarign lay don et puis du tenir sa image du yaq image manam rew bu ñu nek et sénégal ken xamay ko lool nonu parce que dañ am ay valeur fi dañ am ay valeur dañ am culture fi dañ am lo xamanteni lu positif la suñu mami digé ko bako fi hein je peux citer cheikh ahmad bamba hein serigne babak et cetera dañu bari ñu digé fi lu am solo donc warñu ko yaq quoi kon donc kep ko xamanteni tu es dans tiktok li lay wala suñu dama la koy ñaan jëmal def lu positif xam nga jeune yi mën ci jangat waaw lool dal la am luma leni exhorter ñu bayiwat xel bu baax lool nonu quoi waaw parce que adna dafa guddu tank fi kete ana ci gnaaw mo lañu tégal lool nonu nga xol nan ki est ce que man la won diko regretter parce que reccu tamit aussi day fekk jeuf wess gaay dañ leen def lu positif quoi ñun lool moy suñu valeur lool lañu xamé de passage ken nak matul ma ngi jéggelu ñëpp d'accord bala ñuy dugg ci dernière question rek comme que yow thiès nga nek té xam nañ ni thiès mom moy hollywood bu sénégal ku wax art wax thiès artiste fi lañu bujjo ma sha Allah deug la nan nga def nan sa morom artiste nek thiès sa digënté ak ñom num déné non na isa wax deug yalla parce que ñun mom moy liñu démé rek esprit d'équipe quoi famille la avant tout parce que tournage bo ñëw rek nga xamni li famille la parce que do bëgg sax déjà affaire yi jeex tournage ñu amé tournage que ce soit muy ci côté série wala tournage ci côté ay vidéo TikTok ak yépp parce que dañuy dajé ñun à chaque fois presque tous les jours dañuy dajé tok même bu tournage amul dañuy tok waxtaan waaw ku nekk amul reuy quoi ku nekk da nga laacc sa morom peut-être fi nga am blocage wala dara gaay waxtaan ñeu songol lako door lako mu daanu ñun esprit bobu lañuy démé mo tax ken fi mënta jaay sa morom reuy voilà té du ties kessa lay am parce que ñun dañuy dem ba ay Dakar ak fune dañ fay dem tournage di dem ci ay nit li ñu bëgg comprendre est-ce que ñu dem di len séti parce que ci aduna lay am quoi li ñuy def ni yépp pour bëggal nit ñi la pour nit ñi bañ am stress parce que dañu am métier dañu am liggéey dem ñu xey dañuy liggéey bu ñu waccé dañuy xol nan lañ wara mëna def pour bëggal yeen nit ñi nga xamanteni peut-être buñ ko sétané dañu mëna faté yeen sujet de la vie yoy motax ñukoy def quoi mais du xaliss du dara wallahi lazim waaw mais di content tamit waaw parce que ñi ngi am ay retour ñi nga am ay retour gaay di gis sa bop dal bu baax non même bu lu côté xaliss mom non non mais ci côté non non quoi nit ñi di la wo di la remercier ba ay euro bëk fu nek gaay dañ lay wo nan la suma ñëw inshallah sama famille sama jabar ya koy bëggal nangam yow faaw mo ñëw yendu ci yow et cetera yalla xam nako yow dañ koy jot ndaysan dañ koy jot presque chaque jour mais taxul ñu reuy waaw dañuy sante yalla quoi parce que même bu dé ben nit nga bëggal ko rek lool déjà moy lolu waaw kon donc xébuñu dara dañuy sante yalla xamné yalla mo ñu yok doola bañu yexi fi voilà est ce que yene chaîne production yi nga xamanteni ni dañuy jouer ci walu théâtre affaire yoonu ñu lay bëgg contacter pour ligue ak yow ou pas non pour le moment non xam nga pas rek bo nekké dans TikTok gaay mëna japp ni peut-être ki limi def peut-être dans TikTok lay am mais bëri na ci ño xamné peut-être ay artiste comédien lañ def nañ formation xam nga amalo xamné xam nañ ko ci art voilà TikToker c'est différent de tay jini artiste comédien waaw mais ñu dañu tagat ci artiste comédien ok ñu def ay acteur peut-être pas mal de rôle duñu mëna ñu lepp quoi mais amna ay rôle yu bari yo xamanteni tay bo ñu ko joxé mëna ko def à l'aise quoi sans souci boko tay jini nga def sa casting jël ben nit bo xamanteni peut-être ab boycott la wala ab dara la nga xam du artiste comédien koku bu ko jëlé force di nga am loko dolil d'accord di nga am loko dolil pour mën la gënal yow personnage bi nga soxla wa lolou boko tak tay jini nga nek ben artiste comédien bo xamanteni yow da nga def ay formation rayanté mbapat fu nek xam nga yaw bo ñewé tay jini force koku di ngay ñew di fé mu joxe li nga bëgg quoi sante yalla rek ak fiñu jotta jaar di sante ñëpp nga xamanteni japp nañ ci combat def nañ ci ñun dara quoi ba tax tay jini gaay di waaw xamna fiñuy tejé rek muy grand combat bi nga xamanteni ni ñu wara am le 21 inshallah muy digënté Ballagay 2 ak Tafatine nga xamné tassé won nañ fi ñu nara tassé waat nak ñom ñaar ciow li bari na nak
gaane balle gay xex kat la mais tafatine moko dak xex ndax moko dak dor en tant que yow nga xamanteni yow yaay sensei waaw nan nga gisee lolou nan nga gisee combat bobu non est ce que tafatine balle na taxaw ci tankam balla waaw balle na taxaw ci tankam balla taxawal say tank tafatine déjà ndjol la sigina té wuluna bopam tafatine tamit luma lay conseiller moy manam tay ji ni doole ji meuna ñew mais na fi xel mi ne parce que balle meuna la nax bal dafa am tay tay yu beure mën na la nax mën na la wax lo indi yaakar ne xam nga ñew mu nax la daan la mais yow tamit bala bayal xel xamne xalé ngay beurel ko am doole ngay beurel ko sigi ngay beurel ko jor ngay beurel manam ku jum daan combat bi non la ko tedde jum daanu la jum daan waaw ku jum daan mais nan nga gisee xexu tafatine non tafatine tamit na tok ci tank ndol la te bala gay mom day songu te jeexal lay def damay songu jël limay jël taw ñew daan waaw parce que mom lamb mom du yaq lamb quoi mom day ñew songu luma am djel kon tafatine nga tok say tank beure beure bi okay bul djemo sax djoum ndax ku djoum daanu combat bi mais comme que yow xex kan nga xam nga position xex yeb tay bo don jox tafatine wala balegay ben conseil ko xamne war na la mu ñew sessi la wala wola sax nga jox ay clé pour combat bi non mari dañuy deganté ak man dé ah waw ñom ñep dañuy deganté ak man aha dama laaj ay clé ak dama laaj ay ki ak yoy nonu yen blocage ak yen aray ak ak yoy non yop mais dama len ci man soxoruma ci xam xam bi dima koy defere diko seddelé sénégalais non la koy seddelé sama mbokk mbeuri ak même lu dara man jaar na ci beure ah amna ay drapeau am ngay drapeau beure nga mbapat li sa marque ci bu ties fini jox na ma diplôme d'honneur yoy yep quoi yalla xam nako min keur ga tay ji bu ñeegon fele mën na la ko won ah waaw ko dongo gaay dañ may baye xel dañ may baye xel mais tafatine gis nañ ko mun xexlo nak ku mun xexla te ku jot la nan nga gisee xexam exactement est ce que bu doore balage ben arew bo war nako meuna kaw wala warul ko meuna kaw non ben arew mën ta kawlo bala mais suma sen mom du indi xex na tok ci tankam deglu combat bi ok man tafatine lolou la koy exhorter quoi na tok ci tankam deglu baña sax saxé combat bi baña sax saxé parce que bu dé sax saxé rek bala moko dakh quoi moko dakh waaw d'accord ko bala lolou bo def nako lolou lay indi mais man tamit mën na ñew am conseil tamit moy lolou mom mën na ñew am conseil tamit tok deglu mom tafatine non bala ok waaw mën na ñew tamit ñu conseil ko conseil bu baax mu tok deglu motax man la ku jum daanu d'accord man def lu graw jum daanu la tuddu jum daanu ok waaw mais sen état de forme noko gisé non na is impact tafatine mo gëna nek ci forme de ka balagay waaw sa daru jëma na xair quoi di sol yoy ngand mais tolu nonu quoi mais tamit mi ngi ci état de forme mu ci état de forme ci état de forme bal neexon na dal neexon na waaw nakone tok say tank deglu sama rom tay bo don jox favori kan ngay jox favori bal la ngay jox favori ndax lan la jox favori quoi parce que instant man bu toge deglu bu toge rek deglu tay baña sax saxay combat bi mom la jox favori quoi parce que lima gis ni manam wuluna bopam quoi indina fit d'accord waaw indi nani boy bi tout tank la quoi ki damay ñew jaar ci kawam du momay té quoi ko dan na fi ay ponkal yo xamanteni war nañu mëna dan saay waaw d'accord mais tawati tamit bu deglo mom tamit mëna mom combat bi mo tax ma lay jum ki la dal jum daanu la dal ku jum daanu la d'accord waaw sensei waxtan bi neexon na trop way xamna dañ lay bay rek nga lancer yan si yan projet nga nek actuellement pour xamna yang koy préparer internet yu lay sétan ah deug la gaay sama premier promo bi rek parce que amna ay élèves yu ma yor ni yo xamna dañoo wara def sen ki bi comment dirais-je sen spectacle bi quoi pour mëna genn bon ma ci wo tamit aussi gaay yëpp waaw ñu ñëw sétan affaire bi waaw parce que élèves dañoo wara genn parce que barki dem ñara ma ngi koy duggal amna ben xalé bo xamanteni États-Unis la démon waaw jël prime bi quoi dañ ko gagne juste tellement ci beut déjà waaw mais nice quoi momu jé remporté victoire bi moko mu jé remporté c'est sa xalé yi la bok waaw mom sensei la sensei junior la xalé yi waaw ma sha Allah waaw di jé waaw victoire tamit ma ngi koy may sénégalais yépp han gaay bëgg nañ contane nañ torop parce que ñu moy wo fu né waaw nan ma victoire bi xam nga xalé bi démérité wul ba paré en plus no lool man lepp tamit sante Yalla rek quoi ñi encadré nek suñu xam nga waaw ñu conseiller ba ndam li ñew Sénégal moy dërëm bi nak gënul gal gi quoi waaw man bëgg na ci ñëpp contane na ci ñëpp parce que gis na appel yi waaw na appelé mu ma tamit waaw ko lim djum dal mais contant na ci sénégalais yeup wax deug yalla deug la waaw sensei dal begg na ci yeen waaw di len jox arew makay di len jox arew makay waaw ngeen gëna tok seen tank dal waaw gëna len tok seen tank rek gëna tok seen tank waaw nañ tok seen tank rek affaire lu neex mi ngi ñew yeen ñep tok len seen tank mi ngi ñew waaw sensei ji sensei lañ dara don fi ci reminet asd hein ak tele diaspora dakar plus xena émission bi dina len neex baaxa baax ñu ngi len di jaajeufal mbokk internet ñu doon sétane ci yeup di len dox dig jade inshallah benen yon ñu baye sensei mu defal len ben freestyle ak indi ko teel la ko na len defal ben freestyle ak ñu xol
Sensei, ban freestyle ngay jox gaay tay tak ceinture bi woné war yefi bi moy ban mom bo moy ban mom double magi bi moy double magi amundo chaki amso chaki rasun chaki sahum chaki mokum chaki mbap chaki.